voilà gars yi ngoone ngi nii PCA de la SODAV encore parce qu'une équipe qui gagne kenn du ko changer. Félicitations encore, on a du travail à faire, beaucoup de travail d'ailleurs. Képp koo xam ne ayant droit nga artiste nga gëm SODAV ñu ngi lay woo ci liggéey boobu. PCA lan mooy sa kàddu ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan. sama kàddu moom mooy que ne d'abord damay remercier les administrateurs. Ils ont voté à l'unanimité pour ma delloowaat ma nekkaat PCA wu SODAV. SODAV seen SODAV la SODAV dafa liggéey amagul juróomi at am ay résultats ñetti at lañ fi nar a defaat na ñetti at yooyu dafay nekk yoo xam ne que ne dafay baax si yéen copie privée bi dañ ciy taxaw ci topographie taxaw ci droit de suite taxaw ci sunu immeuble bi taxaw ci vraiment que artistes yi ñu leen di fay seen ak seen yelleef fi ma leen di xaar mooy foo leen taxaw mooy que ci seen yi leen invité ci presse parler de vos droits ñu leen koy fay normalement surtout radio diffuseur yi na leen di fay seen i droits jërëjëf ñoo xam. merci jërëjëf kon boog gaañ yi mbir méngoo SODAV tàmbaliwaat na ci li nga xamante mooy vision bu bees ndéem sax jafe-jafe amoon na ci Covid bi tey conseil d'administration bi falaat na Ngoné Ndour am PCA liggéey la tàmbali na ñi nga xam ne aussi ñi ngi dooree yëg si ci équipe bi muy yeneen i jàmbaar ci culture bi ñi ngeen leen di jaajëfal di leen jaajëfal yéen ñëpp kon boog SODAV ca kanam ca kaw jaajëf.